sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallam. bu bokk ci li diina soxla jéem. ndax diina la boo lislaam diina la boo xam ne li ko tax a ñëw. mooy batariya xam-xam. ci wàllu ruux ak ci wàllu madda. nit ki moom na xiimaam mat. ci ruuxam ak ci jëmmam ci sayiram ci baatinam. yoon bi muy xàll loolu la. ci àddinaam ci àllaaxiram. xoote bi muy xoote itam loolu la. li nga xam ne mooy sunnatullahi nag. ci mboolem daawaat yi nga xam ne xam nañ solo. dafay am ñu nangu. xattan ca nangu ga lu nekk. am ñu bañ itam. xattan ca bañ ga lu ne. loolu mooy sunnatullah ci mboolem daawaat yi nga xam ne xam nañ solo. kon daawa bi ëpp solo muy daawa islamiya. loolu moo cay xam. su boobaa nag il faut mu am ñu bañ. ku bañ nag. te nangu luñ mën a jubóoxee ak yow. waaw mën nañ lay bàyyi ca la nga nekk. juboo ak yow rek. ku bañ nag te nangu wala juboo. su waa ab noon nga. dañ lay sàkkal pexe. dana jóg ci yow. baa ngay lore. loolu moo tax jihaad man da ñàkk. su ko defee ñetti xeet la. bokk na ca yonent bi takk ngànnaay ànd ak ay nit jëm ci xare. loolu mooy xaswa. bokk na ca waajal ay nit jox leen ngànnaay ñu dem ne dañuy xare ji moom du ca ànd. loolu mooy sëriya. bokk na ci jël ay nit yónni leen ci barab bi ay noon pour nañ fa woote ci diina. loolu la ñuy wax bansu. jihaadu nabi ñetti xaaj yooyu la xajeeku. ay xasawaat ak ay saraya ak ay bons. su ko defee nag tey nag li ñuy jàng. mooy xare biñ naan xaswatu uhudin. xare badar. ba yonent bi dajeeg waa Quraysin. ci diggante suba ak tisibaar. daf leen gañe bu xiir a xiir. ndax rey na ci ñoom juróom-ñaar fukki nit. jàpp ci ñoom juróom-ñaar fukki nit. loolu nag métti leen lool daal. ba njëggam Abu Sufyaan mañ doon kar. ba xare Badar fàqee koo ci. ñoom waa Màkka dañoo waxoon ne. képp ku ci am cees rasul maali lañ lay jox. bénéfice bi dañ koy dajale. tàmbalee ko waajay pour fayu liñ leen def. te njëgg mu rëy la woon. bu xam ne daanaka amul benn Qurayshi yi. wala Qurayshi yi boo xam ne amul ci dara. ñuy waaj de waaj ba déwén. ñu xoolu seen xalal. xoolu seen doole lool. xoolu lépp daal. ne nag dañoo ñëw song si yonent bi. ba ñu waajee noonu nag. ba jóg pour song si yonent bi. Sayyiduna Abbas radiyallahu anhu. moo bind leetar yonent bi. xamal ko waajayu Quraysin. ba nga xamee leetar boobu xagsi na. yëg na ne Quraysin jóg na. mu dajale waa Madina. wax leen li xew. moom nag lam xalaatoon. mooy ñu toog Madina. Abdullah ibn Ubay rasul munafiqin. ci magi Medina yi la bokk fekke na fi lu bari. moom itam xam naa la ko gënaloon. mooy ñu toog Madina. suñu fi toogee. ñoom buñ fi agsee. waa dëkk bi dañ leen toroxal. ndax Medina kenn mosu leen a song ci xare. te du toroxal nañ kooka. ba mu ko defee am na ñoo xam ne tarde gañ tarde woon Badar. daf leen métti woon. ba ñeneen ña ca faatu woon nekk ay suhada. ñii ngi yonent bi wate haatoon xare. ndax la nga xam ne moo leen faatoon ci Badar. ñi man ko dabaatal. ñooñu nag ñoo mel daal toggi moom. gënalu leen dëgg-dëgg. moom daal ñun nañu waaj rek. fuñ dajee ñoom mu def foofa. ba ñu waxee loolu yonent bi fekk si leen.
dal de waaj ba àggal ne nañ dem ñoom nag ñu ne ñun def nañ lu ëpp ndax dañoo waroon déglu yonent bi mu tëralal ñu waaye la mu waxoon ñoo ko ca génne ñu ne kon dellu nañu gannaaw mooy leen wéy na ab yonent bu xasee ba sol la imaam nde xare ji dootu dëppati dajawut ak noon yi léegi dem rek mooy am loolu nag nee nañu ngoon ak àjjuma la gannaaw jullig jumaa lay dem fanaan ci yoon wi bisu aset ci la dajeeg waa Quraysh xam nañu it nee nañu loolu daal xenuwun maana ndax bis xadaw te xuddugu moom du ngont kon suba teel a samedi la xëy rek xam nañu wax loolu itam ñu ne xuddugu moom duñ ko di jëfandikoo ci ngont te sawal bu xasee passé mu ngont la mbiru xare boobu nag lay wax ne wana nga tudd yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam it xadawta ba nga xëyee min ahlika tukkee ci sa ñoñ bis ba nga xëyee sa kër ci am néeg ci sa néegi kër yi mooy néeg soxna Sayyidatuna Aïsa néeg boobu ci la xëyee pour dem Uhud te boobu mbir moom da nga wàcce al mu'minina way gëm yi maqaaxeeda ay barab yu nit mën a toog dil xitaale ngir xeex ba nga àndeeg jullit ñi ba xàgg fañ war a xareejee kenn ku nekk mu am foo ko toogloo ñenn ñu nekk mu am foo leen toogloo maanaam foo leen nekkaloo foo xam ne xare ba mu laaj ñu nekk fa wallaahu te yàlla sami'un aji dégg la seen wax yi ca boobale alimun aji xam la seen mbir yi ba nga xamee ne wax na lool ba génn Abdullah ibn Ubayy dafa wax ne ay xale lay topp dema ba kon man dematuma mag ku ma déggal ba mu wëlbate ko yonent bi ñi nga xam ne ñoom la dajale xoon junne nit la ñoon wala lu manqué tuuti Abdullah ibn Ubayy ba mu wëlbate ko dal di roj ànd ak ay bokkam ñu mat 300 nit ñoom dañoo gedd bokkuñ ci xare bi neg ni faax bu ne ci ñoom ba am na ñaari giir yoo xam ne sax suñ ko déggaloon moom dana leen yàqalaale mooy Banu Salamata ci Xasraj ak Banu Harisata ci Lawsu ñaari giir lañ yoo xam ne doon na leen jéem a lonk sax pour yàqal leen waaye ñoom faale huñu ko moom ba mu waxee it mujj nañ rek dogu rek ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax sàmmanteeg la jaayante woon ak moom ten mu baax a baax léegi nag yonent bi ba mu demee nag ba fa ñu war a xaree dafa seet lu mat juróom-ñaar fukki nit ak nàngam mu def kuñ naan Abdullah ibn Jubayrin muy seen kilifa mu ne leen taxaw leen fii yéen seeni fett ngeen de xame rek su ko defee de sànni rek su amee lu nar a jaaree ca gannaaw ngeen fekk loola ba mu ko defee ñi des dugg ci xare bi bañ duggee ci saa ñi gañe waa Quraysin ndax dafa mel ni raye bi ëpp doole ci waa raye Quraysin yi ku ko xam rek dañ la daane ba mujj na raye bi tëdd na kenn ñemeetu ko laal seen drapeau bi ñëw waa Quraysin loolu nag bi mu amee mel ni yëfi gaaw nay sotti ñiñ taxaw loo xoon ne leen nag fekk xamu leen digalal jógee fi ba leen fi jógee ñooñu ñoo am wutee ci seen biir ñoo xam ñu ca wax ne xare bi kay léegi sotti na buub màng rek moo ci des dem na amatuñ pour taxaw fi yoonu taxaw fi Abdullah ibn Jubayr ne leen déedéet nañ toog dañ ñu waxoon taxawalee nañ taxaw ñu wàcc ko fa dem ba mu des fa ak nit ñu tuutee tuuti nen nañ giiri màng mooy gañ mooy ndigalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo nekk gaaf gu daanu ci seen kaw Xaalid ibnul Walid booba tuubagut moo ànd ak nit ñu bëree bëri jaaree ca gannaaw nañ taxawaloon fañ doon wattu fekk fa Abdullah ibn Jubayr ak lu matul fukki nit ñi faagaa galeen dugg ci biir xare bi biñ duggee nag ngelaw lu xiir dal di jóg ñi dégg ne maata nabiyu saaba yëpp tiit nag daw wax Quraysh seen dàqe leen ba nga xam ne nit ñi liñ doon bëri bëri yonent bi fukki nit ak ñaar rek ñoo ko wër ñëpp tasaaroo nañ loolu de moo amoon loolu daal mooy Uhud ci gàttal mu la wax ne idhammat ba hitteewoo
taifataani ñaari kuréel minkum ci yéen Abdullah ibn Ubayyin ba mu defee lam def dëpp xaand ak sulusu xare bi bëgg yóbbu xaale banu salamata ci xasraj yóbbu xaale banu harisata ci lawsu antamana isamat ba hittewoo dafa taifataani ñaari kuréel minkum ci yéen an tafsala ba ñu ragalat xam ne tuuti kon mu yàq seeni xel waaye gannaaw gi yàlla baaxee leen ñu ne ñoom daal liñ ko rante yonent bi duñu ko tepp dañuy continuer ma ne wallaahu te yàlla waliyuhuma mooy ki leen méngale mooy ki leen méngoo mooy ki leen doon dimbale wattu leen ba Abdullah ibn Ubayy ki leen bëggoon a yàqal yàq ba sottiwul wa alallaahi ci yàlla rek fale tawakkal nay wakiirlu almuminuuna way gëm yi nit ku gëm ci yàlla la war a sukkandeku imaan loolu la déggoon moo tax waaye imaan déggoowu rek ngay jël kurul yàlla jàpp ne moo lay sottalal sa mbir loolu moo tax imaan kum ne ci moom da war di wakiirlu ci yàlla yonent bi dem na ba nga xam ne fukki nit ak ñaar képp ñoo ko wër waa Quraysin jëmal si ko fukki nit ak ñaar yooyu wër ko ñoo koy défendre bokk na ci Masad ibnu Umayrin bi nga xamee ne Abdullah ibnu Qami'a jóg na ne day rey si yonent bi day rey si yonent fekk xaaj na ko Masad ibnu Umayrin moo jaar diggante moom mu rey ko foog ne rey na yonent bi mu yooxu ne rey na yonent bi rey na yonent bi wala seytaane moo wax mu yooxu ne Muhammad dee na loolu nag def ci saaba yi tiitaange goo xam ne weesu na àpp daal bañ demee bëb diin nag laam ñu ko gis la ko Kaab ibnu Malik ak ñi demee noonu xam mi ne ndekete deexut bañ xootee ne yonent baa ngi dund booba la njàmbar gi dal sihaat ci sahaaba yi ñu dal sihaat nag dal di wër yonent bi dandal mbooloom Quraysin su ko defee lii xam ci Uhud mel ni hasiima la duut gañe ci Quraysin déedéet duut gañe ci ñoom hikmatullahi moo ko laaj rek su fekkoon fat wu dëgg la fañ ciy doxee xam jullit ñi ragal leen wala fañ ciy doxee liñ bëgg mu dox loolu taxaw su fekkoon fat wu dëgg la loolu lañ cay jëlee waaye taxut ñu am benn wegeel ci jullit ñi taxut ñu am benn njàmbaar ci jullit ñi li ñuy bëgg a daane dafa gën a dëgër moo lay xamal ne li yàlla dogal na ko rek ndax hikma moo ko laaj hikma yi ci nekk insha allah dana am luñ ci jàng ci binu tey bi waaye nag hasiima bi mu xamee nag borom bi da leen fàttalil démb ne leen na moom tey la métti waaye badar neexoon na kon ngeen muñee tey badar waaw wala qad nasarakum dimbale woon na leen de allahu yàlla bi badrin ci badar wa antum téyeen ca booba adillatun way néew doole ngeen de du leen hoon mbooloo mu bëri amu leen hoon ngànnaay yu bëri waaye nag ba nga xamee ne ànd ngeen ak tëralinu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla dimbale na leen de kon tey bu ngeen matee mbooloo amee ngànnaay ñu gañee leen li leen ko yóbbee mooy liñ leen tëralal rek moo leen ko yóbbee fattaqu na ngeen ragal allah yàlla na ngeen ragal yàlla ci li wattandeku mooy li leen yonentam bi tëralal la'allakum ndax yéen taskuroona ngeen sant xéwalam yi ndax it nag boole leen ak yonent bi tëwal gu rëy rëy la lay cant gi nag mooy de jaar fi mu leen jaarloo rek muy wax ca Badar ba nga xamee ne jullit ñi kem ñetti téeméer rek nangam rek lañ li ñu am ci jaasi kem juróom-ñetti jaasi rek lañ li ñu am ci fas benn la wala ñaar waruwaay yi doyul ñett ñuy huutuwaante ci genn gélém Badar noonu la waajaay ba demee xoon ba nga xamee ne ñoom waa Quraysh ñoom asaabu nabi yi xam nañ doole ji ci Quraysin ak ni ñu waajee pour xeex ak ñoom loolu am ñum ca jaaxal yonent bi di leen defal ne leen xamu leen yàlla dana leen tëbb ay malak mu yàlla dimbale na leen istaqoolu ba ngay wax yow yonent bi lil mu'minina ñaal jullit ñi ba ñuy wax naan innaha qurayshun ma dallat mundu asad wala amanat mundu kafarat wala dawafat mundu qawiyat ba ñuy wax loola ndeg mbir mi jaaxal leen yaa waxoon de leen dalal ne leen ala yakfiyakum xanaa doyul leen ay yumiddakum bu tëbbat leen mooy bu jox
joxaat leen rabbukum seen borom bi salaasati alafin ci ñetti junne minal malaikati ci malaaka yi munzalina ñu de ñu wàcce ba nga xamee ne ñi nga ànd seen néew doole gi ak seen waajaay bu manki xawoon na leen a jaaxal ndax Quraysh ki ñuy jàkkaarloog ni demee te nga naan leen yàlla dana leen tëbb ñetti junne malaaka loolu bu ngeen ko amee xanaa muy doole bis booba de yàlla dimbale na leen loolu nga leen waxoon ala yakfiyekum xanaa doyul leen ayumiddakum bu joxat leen mooy bu tëbbal leen rabbukum seen borom bi salaasati alafin ci ñetti junne minal malaayikati ci malaaka yi munzalina ñu de ñu wàcce balaa aha kañ de doy na leen de dañ leen tëbb ñetti junne de xam nga boo demee ci suratul anfal bi alfin minal malaikati murdafiina fii mu wax salaasatu alaaf wax itam xamsatu alaaf dañ leen jox junne mooy la ca lanfaal dolli haat leen ñaar muy ñett dolli haat ñaar muy juróom dañuy dolli mu àgg ci juróom moo tax ne borom bi ne intas biro su ngeen muñee kay su ngeen muñee bañ a daw loolu bu ngeen ko defee wattattaqoo ngeen ragal yàlla bañ a wuuteeg liñ leen sant wayaatookum te noon yi dikkal leen min fawrihim ci seen waxtu waasa wii te noon yi dikkal leen ci waxtu wii nga xam ne yéen a ngee muñ yéen a ngi ànd ak liñ leen tëralal loolu bu amee yum ditkum dana leen jox dana leen tëbb rabbukum seen borom bi xamsati alaafin ci juróomi junne minal malaayikati ci malaaka yi musawwamiina ñun loolu la ñuy jàng de musawwamiina ñu de ñuy mandargaal malaaka yoo xam ne dañoo xamee mandarga wala musawwimiina ñoo xam ne dañoo mandarga sax seen war sax seen waram nay mandarga lu ci nekk déggin la su fekkee ne daal yéen muñ ngeen ragalu leen noonu yi dawu leen te itam ragal ngeen yàlla niñ leen tëralal jaar ngeen ci melo wii nga xam ne muñ ak taqwa jamono bii xam ne muñ ak taqwa moo nekk ci yéen bu leen ci noonu yi songee da ngeen am dimbalal yàlla dañ leen a juróomi junne malaaka su ko defee nag malaaka yi seen ak dikk xanaa dalal xeli jullit ñi rekk la waaye da ngay xam ne malaaka mbindeef la te lépp ci yàlla lay baxoo kon waa ka gañe la waral gañe ga yàlla rekk la moo tax ne wa maa jaalahoo defu tëbb googu moom borom bi jox gi ñu leen a allahu yàlla wa maa jaalahoo defu tëbb googu allahu yàlla jox gi mu leen a jox malaaka yi defut ko illa busra ndare béga rek la kum ñaar leen lu mooy rek ngeen xam xel mu dal rek xooloo ci ne da ngeen am ndimbal rek wali tan ma inna ak ngir na dal xoloo bu kum seeni xol bi ci tëbb googu indi gi indi malaaka yi ñi ànd ak yéen ci xare bi dafa def ci yéen yëg wéttaleku dafa def ci yéen hóolu ndimbalal yàlla andi gi loolu la waaye waman nasru déet ndimbal illa min indillah dareen tukkee fa yàlla alasis yàlla ma daa jinot ci nguuram alhakim ka daa ñëw ci tëralinam waaye ndimbal moom ci yàlla rek lay baxoo malaaka yi suñu bëree te ndimbalal yàlla xamul du tax gañe xam suñ dikku doonit te ndimbalal yàlla xam du tere gañe xam waaye nag buñ la booleeg yow buñ la booleeg ñoom nga yëg ak wéttaleku loolu leneen lay do rek dégg nga an nasru laysa bi ajnaadin mujannadatin du waajaay wu bëri ci la ndimbal di xamee an nasru laysa bi ajnaadin mujannadatin lakinnahu bi saadatin wa tawfiq minallahi rek ci lay xamee moo tax mu ne dégg nga wa ma jaalahu defut tëbb googu allahu yàlla illa busra ndare ngir béga rek la kum ñaal leen wali tan ma inna ak ngir na dalee qulubukum seeni xol bi ci madad boobu wa ma nasru den ndimbal nag illa min indillah ndare di tukkee fa yàlla al aziz yàlla ma daa junot ci nguuram al hakim ka daa ñëw ci tëralinam su ko defee lii nag def nañ ko dimbale nañ leen jox nañ leen ay junóor li yaqataa ngir na dagg mooy ngir na xalak moom borom bi tarafan ab kuréel mooy ab xaaj min alladina ci ñi nga xam ne kafaroo xéefër nañ su waa lii ñu defaloon leen ca Badar jur na xam ñu ca toroxee ci xéefër yi xam na ñoo rey nañ leen xam na ñoo xam ne itam jàpp nañ leen loolu xam na ca de
awek bitahum wala mu toroxal leen fayan xaliboo ñi wëññeeku xaayi bi na da way perta am na ñoo xam ne fañ daw lañ bëggoon ba song yonent bi dara ci sottiwut ndimbal la ba mu xamee defal na leen na jaax bu baax a baax ñi ngeen doon joteel seen xol seddewut nen ñaa rey nañ leen ñaa jàpp nañ leen ñaa daw nañ loolu moo xam dégg bu baax de naan li yàqataa ngir na dagg moom borom bi mooy ngir na xalak tarafan pet mooy ab kuréel mina ladina ci ñi nga xam ne kafaroo xéefër nañ ca Badar bañ leen a dimbale ndimbal loolu jur na xam ñu ci xalakoo ci xéefër ndax rey nañ ci ñoom juróom-ñaar fukki nit jàpp ci ñoom juróom-ñaar fukki nit aweg bitahum wala mu toroxal leen bayan xaliboo ñi wëññeeku xaayi bi na de way sooy ñoom lañ foogoon ne dañ am lañ bëgg mujj nañ xam ne amuñ ko mooy dàq nañ leen ñu daw maanaam yësu naagu xayba li leen xaajale mbir man nga koo ñàkk fekk xamula ci benn yaakaar loolu la ñuy wax yësu waaye loo foogoon ne da nga ko xam nag sa yaakaar ji yàqu loolu mooy xayba ñoom dañoo foogoon ne dañuy song yonent bi rek mbir ma demee nañ ko bëggee te demee hukum war na fayan xalibo xaayi bii na waxut ayi siina wala yaa i siina waxut ko de laysa laka minal amri shay'un ñu ne jumla intiradiya la boo xam ne dafa dox ci diggante tabion bi ak matbuon bi dégg nga fa yanqalibu xaa'ibiin li yaqta'a tarafan min alladina kafaru aw yakbitahum te mu toroxal leen fa yanqalibu xaa'ibiin aw bi maanaa wa am nañu ko firee noonu aw ya tuuba wala mu nangul tuub alayhim ci ñoom am na ci ñoo xam ne man na borom bi daf leen di borom bi dana leen warsagal islam ñu tuub aw yu'adhibuhum wala mu mbugal leen am ñoo xam ne dañoo torox fa innahum zalimun man naa am noonu la tegalee su ko defee xareeb Uhud dañoo song yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ñëwaat bëtum na Abi Waqaas moo ko sànni xeer wi jam ko ba foq bëñam yonent bi wax ne kayfa yuflihu qawmun xadaboo wajha nabiyihim aw bidam bi aw nit ñoo nàccal cëlmaayal seen yonent ñuñ ana fu ñuy xamee texe xam ne loolu mooy sabab ñu ne ko laysa laka minal amri shay'un wala rey gañ rey bàyyi taxam ba muy Hamza métti gëm ko métti woon ak nam ca defee woon moo war a ñu ne ko laysa laka minal amri shay'un wala sabu dafa am ñum doon rëbbu ku mel ni Abu Sufyaan ak Sufyaan wala Safwaan ibnu Umayya moo waral ñu ne ko laysa laka minal amri shay'un la ko def mooy ñooñu dañ di ñëw xam ne sama borom xam na ne ci lislaam la ñuy mujj moo tax waaye bu leen rëbboon dañuy yàlla moo tax mu fekk ko laysa laka ñeexalut la minal amri ci mbir mi shay'un dara mbir yi moom duut yaay dogal duut yaay xamal yàlla mooy dogal yàlla mooy kii xamal loolu la ca dox dégg nga loolu la ci duut mooy dogal duut mooy bind waaye kay mu ngee wane yoonu njub ndax yàlla def na ko muy wanekat mu ngee jëriñe itam ndax yàlla def na ko muy njëriñal bindee bi laysa laka minal amri shay'un ku ci bëgg a dëgg xamale yonent bi ak nit ñi dangay wax lu la neex rek waaw la yàlla dut joxe loola moom nañ ko baxee yàlla waaye li ko yàlla may nañ nangu ne mayam la moo gën a yanu maana waaye boo ci bëgg a dëgg xamale yonent bi ak nit ñi dangay mujj wax lu laal ak te doo ko yëg rek dégg nga moo tax li yàqataa ngir na mu dagg moom yàlla tarafan ak a pet mooy ab kuréel min alladina ci ñi nga xam ne kafaroo xéefër nañ aw yakbitahum te mu toroxal leen fa yanqaliboo ñu mujj mooy ñi jàllar beku ñu wëññeeku xaayi bi na daway perta dañoo nekk de perta aw yettoo ba jëm ba nangul tuub moom yàlla alayhim ci ñoom ba kere yàlla de warsagal tuub ñam namm ci ñoom dee ci lislaam aw yu'assibu wala mu bugal leen fa innahum nag ñoom zaalimoona way tooñ lañ ba keram mu yóbbu safara ñam na ma ci ñoom kufru su fekkee aw bi da nga ko jox maanaam ilaa kon loolu mooy maanaam laysa laka minal amri shay'un ala kulli haal jumla intiradiyya la
laysa laka ñaalul la minal amri ci mbir mi shay'un dara wax nañ ko duur yaa dee dogal duur yaa dee xamal dogal ak xamal yëfi yàlla la foofu laysa laka minal amri shay'un jëm waaye ku ne xam na ne kuy tegtale yoonu njub la ku ne xam na ne njëriñal bindee fi la loolu ku ne xam na ko muy dëgëral ci li mu wax ne mbir mi mbiri yàlla la mu ne walillahi ñaan na sama borom maa lépp lu xam ne fis samawaati nekk na ci asamaani juróom-ñaar wa ma ak lépp lu xam ne fil ardi nekk na ci suufi juróom-ñaar mooy ki ko moom mooy ki ko bind moom lañ fay jaamu lu ci xam moo koy xamal mooy kii faye mooy kii bugle mooy kii dundal mooy kii rey lépp moo koy def mooy kii taral mooy kii toroxal yaxfiru dana mu jéggal moom borom bi li man ñaal koo xam ne yasaawu dana mu soob jéggal ko kum nam ci moom jéggal moo koy jéggal wa yu'adhibu dana mu bugal itam ma yasaa ku mu soob mbugalam kum nam ma bugalit moom moo koy bugal wallaahu yàlla xafoorun jéggalaakoon la ay xejjam rahimun aj yërëm la ñu koy topp waaye yàlla na day jéggal ay xejjam day yërëm ñi koy topp gis nga njéggal ci moom lay baxee ko bugle ci moom lay baxee ko loolu ñun ñëpp xam nañu ko dafa jiital maxfira xëy na li wax inna rahmati sabaqat ghadabi xëy na loolu la moo tax ñu jiital maxfira bi man naa am loolu la su ko defee arab yi dafa bokkoon ci seen aada su fekkee dangaa lebal nit mu xam fu ngeen xàppoo ñu xàgg fa fayut la dañoo toxal dig bi waaye dañoo taksi bor bi suñu xàggee ba foofa te fayut ñu toxalaat dig bi dellu taksi xaat bor bi rek téeméer daal nga ko lebal xàppoo ngeen weer dee weer wi dee nañ ci yokk beneen weer mu fay ñaar téeméer buñ ci xàggee weer woowa dee na nañ ci yokkaat beneen weer mu fay ñetti téeméer buñ ci xàggee loolu arab yi dañ ko daan def su ko defee ñoom ni ñuy defee noonu nag ci la alquran di waxee ak ñoom rek mu ne yaa ayyuhal ladina ay yéen ñi nga xam ne amanoo gëm nañu laa taakuloo bu leen lekk arriba riba adaafan mbir moom muy ay ful mu daafatan yére yu ñu ful deful rek duut ne ful koo njëkk ga fa baax genn ful a ci baaxul waaye gannaaw ñoom dañuy ful deful nag te ni ñuy defee la ñuy waxee ak ñoom loolu rek moo waral wax yi waaye gu njëkk ga gu ñaare genn ci baaxul waaw wooyee deful rek dangaa foog ne ful benn yoon xaay na xaayut waaye fekk na benn ci baaxul waaye comme ñoom noonu la ñuy defee nag dañuy waxee ñoom ci ni ñuy defee rek sëriñ bu ñu ko daan jàngal ñoom ñu daa wax ne mu ngi mel ni kilifa gu nuy waa ji beneen li nga desaaga rek mu ne duut benn saaga bu njëkk ko moo la neex benn saaga neexul la ci waaye gannaaw ñi ngay waxee noonu lañ def nga waxee ñoom liñ def rek loolu la ñu ko daan misaala de loolu la ñu ko daan misaala de dégg laa taakuloo bu leen lekk arriba riba adaafan mbir moom muy ay ful mu daafatan yëre yu ñu ful wattaqu na ngeen ragal allah yàlla na ngeen ragal yàlla ci bàyyi lim leen xaye bu leen lekkati riba la'allakum ndax yéen tuflihoon a ngeen texe ndax loolu ci ngeen ni mën a xamee texe de ragal leen yàlla ndax mu jural leen texe wattaqu na ngeen ragal annaara safara de leen wattandeku safara buñ ko waxee mooy bañ a def luy waral dem safara loolu mooy wattandeku safara waaw jëf yi waral dem safara loolu ngay bañ a def allati safara mi nga xam ne mooy dat xadoof na ko lil kaafirina ñaal xéefar yi safara de bañ koy bind xéefara taxoon ñi bind ko de subaana ku dee jullit na wattande ko jëfe ca yóbbu nit baax na ca de dégg nga xamee nga ci ne safara xam na ba àggal du lu xam ne dañ ko na maamal te xamagut waatiyoon na ngeen topp allah yàlla na ngeen topp yàlla di ko jaamu di def santaaneem yi de bàyyi tereem yi wa rasul ak yonentam bi na ngeen topp itam yonentam yàlla bi gëm lim leen jotal xam ne lépp ci yàlla la baxoo def ku muy roy téef ngeen tegee ci sunnaam def leen lii la'allakum ndax yéen turhamuuna defi leen yërëm ndax ñu man leen yërëm ndax ñu yërëm leen
waaye toog rek ne yaakaar nga yërmande yàlla rek sa yoon nekkut ci xotti horma yi da def liñ xaaye sa yoon nekkut ci fa ñàkk paak ci yàlla da bàyyi liñ santaane kooku du yaakaar de wax lu la neex rek la da nga moom ko yaakaar buñ ko waxee da ngay góorgóorlu ci yàlla yaakaar nag mbaax ak yàlla loolu mooy yaakaar dégg nga ar rajaa'u maa qaaranahu amal waaw da ngay góorgóorlu ci lu baax te yaakaar mbaax ak yàlla nag dégg nga kayfa ajoodu bi rahmati ala man baxila bi taahati dafa ñëw ci hadisul qudusi borom bi ne yow topp ma rek nga man jaralu ma la ko nga di yaakaar sama yërmande xanaa gore woo de xanaa gore wuloo de gore wuloo de dégg nga waati moon na ngeen topp allah yàlla wa rasul ak yonentam bi la'allakum ndax yéen turhamuuna defi leen yërëm dafa am ñuy jàng wa saarihon waaye yaakaar naa ñun saarihon la ñuy jàng saarihon da ngeen njëkkalante ila maxfiratin jëm ci njéggal min rabbikum tukkee ci seen borom góorgóorlu leen ci wattandeku lépp lu xam ne day yàqal nit maxfira dafay waral dooloru ca kanam yàlla waaw na ngeen góorgóorlu ci yi nga xam ne dana waral nit du loru ca kanam yàlla wa jannatin ak ajjana dafa waral nga jëriñu ca kanam yàlla maxfira dafa teggi lor janna dafay indi njëriñ waaw da leen góorgóorlu ci li nga xam ne dana leen musal ci loru ca kanam yàlla dana leen indi njëriñ ca kanam yàlla ngeen am njéggalam am hajjanaam jo xam ne arduha yaatu waayam muy hajjana jo xam ne yaatu waay nag ñaari guddaay yu koy sut man yaatu waay ñaari guddaay yu koy sut yaatu waayam as-samaawaatu kem yaatu waayu xasamaani juróom-ñaar la wal ard ak suufi juróom-ñaar boo jëloon xasamaani juróom-ñaar nga jokkale leen jël suufi juróom-ñaar nga jokkale leen mu ne na mooy yaatoo moo tollu yaatu waayu àjjana yaatuwaay bi nag guddaay bi ko ëpp ndax yaatuwaay guddaay koy gañe kon yaatuwaay bi kenn mënu ko nat gis bu baax a baax boo laajee fu safara war a nekk bokkuñ barab gis bu baax a baax point dat xadoof na ko lil muttaqiina ñaal way ragal yàlla yi ñi nga xam ne ñoo ragal yàlla da jëfandikoo topp yàlla da wattandeku mooy yàlla ñoom lañ defal kër ga muy seen kër nekk pay bu mag a mag da barabu tedanga borom bi di leen fa dëkkal muy fu mu dajeek ñoom muy melal muttaqoona yi ne alladina ñooy ñi nga xam ne yunfiqoona danañu dundule seeni xalal ci topp yàlla fi sarra yi ci jamonoy koomal wa dara yi ak jamonoy ñàkk wala fi sarra yi ci yomb wa dara yi ak jafe ñi nga xam ne luñ xam su bëree dañ ci sàmm xaq yàlla bu tuutee dañ ci sàmm xaq yàlla ñooñ de ci muttaqoona yi lañ bokk waaw luñ xam su bëree dañ ci sàmm xaq yàlla bu tuutee dañ ci sàmm xaq yàlla ñooñu de ci muttaqoona yi lañ bokk ñi nga xam ne bu neexee ñu ngi seet seen digganteeg yàlla bu jafee ñu ngi seet seen digganteeg yàlla dégg nga wal kaadimiina ak way nëbb yi alxayda mer ñi nga xam ne buñ leen tooñee suñ mën a fayu itam mën nañoo bës mer ma bañ a nekk di defante ñooñu de ci muttaqoona yi lañ bokk wal kaadimiina ak way nëbb yi alxayda mer def na la lu la naqadi ci sa fàgguteef la la ko def ci sa jëmm la la ko def ci sa njaboot la la ko def ci leneen la la ko def muy lu métti nga mënoon koo wax dara nga mënoon a fayu waaye bañ a wax dara bañ a fayu rek donte métti na ci xol nga dem ak métti woowale loolu mooy kalmul xëysi mu ne loolu de ñi koy def ci muttaqoona yi lañ bokk de su ko defee loolu nag soo ko àndeeg nit ba defoo ko dara waaye soo ko baxal
lim la def du ko dara du ko ci fekk ci àddinaam waaye bu àllaaxira nag dara mën na ko cee fekk léegi yow teggil nga ko lor fii ci àddina boo ci tegee wala fiina ak way jéggal yi xanit naa si walis nit ñi nga xam ne ñoom bu leen nit ñi tooñee fa ñoom far bale rek yow daal nit ki daal ni nga bañee dara fekk ko ndéeg yow dara dal ko ndéeg yow ci àddina noonu ngay wattande koo dara dal ko ndéeg yow ci àllaaxira seetlu ko baax a baax waa ji def na lu la naqadi nga mënoon koo topp ak moom fii dara fekk ko ci waaye nga bañ koo topp ak moom fii far ko baaxal itam bu ëllëgee dara du ko ci fekk mu ne ñi mel noonu le day ñoom de ci muttaqoona yi lañ bokk su ko defee lii nag ihsaan dëgg la ihsaan dëgg la nangoo jëriñ nit ñi bañ leen a topp ci niñ mel loolu ihsaan dëgg la ihsaan dëgg la moo tax mu mottalee ay wallaahu yuhibbul muhsinin moo tax mu mottalee ko noonu ihsaan dëgg la nangoo jëriñ nit ñi ci li nga xam toppoo leen ci seen tooñ yi du ci fii ci àddina du ci fii ci àllaaxira loolu bu dul ihsaan ihsaan amul waneen wallaahu yàlla yuhibbu dana mu sopp almuhsiniina way rafetal yi ñi nga xam ne dañoo rafetal yàlla sopp na leen de ihsaan ñaari jëfandikoo yin la am arab dana jëfandikoo baat bi mu nasab maf'ul comme lu mel ni ahsanal amala rafetal na jëfam mooy sàmmuhante nag lii tax jëf ci demee na mu war a demee dana jàggatee ila nga ne ahsantu ila saydin mooy defal nga ko lu ko amal njëriñ ñaari maana yi nag bum ci mën a dox rek wax dëgg buñ soxla la bum ci mën a dox itam dëkk na fii nag wala dina ak ñi nga xam ne ida faaloo bu ñu defee fahisatan ñaawteef mooy bakkat bu mag buñ ko defee aw zalamoo wala ñu tooñ anfusahum seen bakkan wala xaag buñ ci bakkat boo mag waaye lu mën a xew rek bakkan puus na leen ñu def lu dul noonu ñoo xam ne bu leen rëcc ci gaaree dakaroo ñi fàttale ko allah yàlla seen xel dana daj yàlla ci rëcc booba gaar leen tëkku ya ci am ñu ragal yàlla fastaxfaroo ñi jéggalu ci sunu biim ngir seen bakkaar su ko defee ni jéggalu yàlla ndég bàkkaar yooyu ñu xam mu ne ñii hiddey ci muttaqoona yi lañ bokk wa ma yaxfiru dunuuba illallah jumla intiradiya la ci diggante tabion bi ak matbu wa man déet kenn yaxfiru de jéggale addunuuba bàkkaar yi illallahu ndare yàlla jéggale bàkkaar nag ku dul yàlla mënu koo def de dafa wax ne zakarullaha fastaxfaroo li dunubihim walam yusirroo te duñu nuur alama ci li nga xam ne faaloo def nañu ko dañ koy baax woom te ñoom yaalamuuna xam nañ ne lii mooy yàlla la ñi nga xam ne bu yàlla dogalee ci ñoom bàkkaat ba bàkkaat boobu dal leen bu mag la bu ndaw la seen xel dana dem ci tëkku bi yàlla tëkku ñi koy tooñ ñi xam ne lii lu baaxut ci ñoom la ñi génn ca bàkkaat ba di yëngatu ci lu juri maa di góorgóor di ko tuub desee loo xam ne njéggal fa caa juddoo ñii de ci muttaqoona yi lañ bokk ci muttaqoona yi lañ bokk dégg nga yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bu ngeen fi nekkoon bàkkaatu leen yàlla dana leen fi jëlee indi fi ñuy bàkkaat di ko jéggalu muy leen jéggal ndax it ndam ne xafuur la jéggalaa kon la wala xafaar la tur bi dafa melo wu muy tegtale melo bi fokk si mu am fu mu liggéeyee te bu bàkkaat amul du liggéey dara loolu moo ci nekk melo bi fokk si mu am fu mu liggéeyee te bu bàkkaat amul du liggéey dara mu ne ulaayika ñooñu la ñi wax muttaqoona yi ñi wax ñiñ mellale ñii de jasaa'uhum seen fay ëllëg maxfiratun njéggal lay do de min rabbihim tukkee ci seen borom ñi de ker buñ dajeek yàlla dara lu leen a tiital duñ ko gis de dara lu leen a wàññi dara du leen jot de wa jannaatun ak i hajjana tajri yooyu dana daw min tahtiha ci suufi garabam wala suufi dëkkuwaayam alanhaaru
yërmande yi ak itam hajjana kon li am mooy dañ mucc ci luy lore te dañ xam njëriñ itam xaalidina mbir muñ de way bel fiha ci hajjana jooju mu nekk hajjana jo xam ne suñ ca duggee dañ cay sax ba faww de duñ dem ba ca kanam ñu di leen te génne duñ dem ba ca kanam la ca nekk jeex dafay ne rek nekk fa rek du leen njëriñ wa ni'ma baax na ajrul amilina fay ak way liggéey yi nee na kuy def lu baax ba xam fay gi mu ne fay bu baax nga xam de duxrun la yub xas moom la de te lu baax a baax dégg nga mu ne ndaxte buñ dul wàññi la denc buñ dul wàññi la dara du ko gaar jëf ju baax nga def ko muy lu la yàlla dencal du xam sàcc nañ ko de du xam lakkana de du xam maxena de moom daal mu ngi fa rek kel boo dajee yàlla mu ne la mu ngi nii dégg nga xaalidina mbir mu nde way bel fiiha wa ni'ma baax na ajrul amilina fay ak way liggéey yi bu ko defee ñi dem ci Uhud noon yi dal nañ ci kaw julit ñi rey nañ ci ñoom juróom-ñaar fukki nit loolu nag xëy na foog nañ ne gañe la julit ñi ku ci donful aqida nekk ci moom foog na ne loolu gañe la gu noon yi def borom bi de xam le ne nag noon yi lii ñu def hikma moo ko laaj rek ndeyeel ak sama borom la rek ci ñoom waaye taxul nag ñu rëcci lu bon moom kenn du ci jagee moom lay wax ne am na ñu leen fi jiitu woon amoon ni doole doon weddi ay yonent seetal fañ mujj ñii itam nag buñ saxee ci weddi gi ala ko rek ci la ñoo mujj de moo tax ne xat xalat wéyoon na de min qablikum ca seen njëkk sunanun ay yoon wala sunanun ay xeet xam na ñu leen fi jiitu woon xamoon doon aw nit ñu yaakaar seen doole di weddi seeni yonent borom bi da leen jay bañ foog ne ñoo fa nekk baala ku ko ñëwee bett leen te kenn mën da rëcc fasiroo dox leen rek te laaf di ci suuf si xam na ci ñoo xam ne dem leen ca barab yi ñu dëkkoon xaajowut génn ne maa ngi tukki mooy gëstoo leen loolu fu ngeen ko mën a xamee ba mu leer waa da ngeen xam ne leer na konturoo te na ngeen seet kayfa kaana naka la nekkee aqibatul mukazzibiina mujj ak ñi doon weddi yonent yi seet leen ñi doon weddi yonent yi fiñ mujj rek ñii it buñ saxee ci weddi foofu la ñuy mujj de liñ foog ne mooy gañe nii ci yéen du gañe de mu ne haada alquran ji muhammad di jàng ci yéen bayaanun ak biral la li naasi ñaxal nit ñi dafa leeralal mbooleem nit ñi seen léppi mbir seen mbiri diina seen mbiri dundin yëpp da koo leeral waxu daan tey njub te itam luy jëlee nit ci réer la yóbbu ko ci njub omedatun tey waat te itam waade la so fekk ne ñëpp la ñuy leeralal waaye nag waade la lil muttaqiina ñaal way ragal yàlla yi leeral gi moom ñëpp lañu leeralal waaye nag gindeeku ak waadu nag ñu ragal yàlla ñoo koy def ci mbiri Uhud ci lay wéy de jullit ñi lay waxat li leen gaar ci Uhud neen wala tahinoo ba leen doxaat yi de wala tahzanoo te bu leen jàq de wa antum te yéen al-a'lawna yéen ñi kowe in kuntum bu ngeen nekkee mu'miniina de way gëm su fekkee ngëm dëgg mu ngi ci yéen lii xew Uhud nii ñi leen rayal nii waru leen a tax a néew doole waru leen a tax a jàq su dee ngëm dëgg moo ne ci yéen ndax yéen a leen gañe ba léegi yéen a ànd ak yàlla koo àndut ak yàlla nag man daa am doole koo xam ne xam ne yàlla nag ñàkkul dara li kulli shay'in ida faraqtahu iwadun loo mën a ñàkk man nga am lu mel ni moom mbaa lu ko gën walaysa lillahi in faraqta min iwadi waaye yàlla moom ku ko ñàkk perte na te ñi amuñ yàlla kon yéen a leen gañe wala tahinoo ba leen doxaadi de ba leen wane mukk néew doole wala tahzanoo te bu leen jàq de ba leen nekk di métti lu ndég li xaw Uhud wa antum te yéen al-a'lawna yéen a ñu kowe te yéen a leen not in kuntum bu ngeen nekkee moom ne daway gëm dëgg iyam saskum bu leen jotee bu leen laalee xarhun góom
xare bi su fekkee ay métti métti dal na leen ci am na ci yéen ñuñ gor am na ci yéen ñuñ jam am na ci yéen ñuñ rey su fekkee loolu am na ci xare Uhud bii faqad massa laaloon na alxawma nit ñi mooy waa Quraysin xarun góom misluhoo yu de kemam lu mel noonu moo daloon Quraysin ca Badar li leen dal ci Uhud nii te mooy rey ci yéen juróom-ñaar fukki nit moo daloon Quraysin ci Badar reyoon ngeen ci ñoom juróom-ñaar fukki nit jàpp ci ñoom juróom-ñaar fukki nit wa tilkal ayyaam yooyu lay fan nag nu daawiluhaa danañu ko moome hante bayna naasi ci diggante nit ñi fekk àddina noonu la war di doxee nag noonu la mbir di doxee nag ad-dahru yawmaani yawmun laka wa yawmun alayk tey dafay neex rek beneen yoon mu demee neneen su fekkoon dafa dëkk de neex dafa dëkk de neex rek yoon wuñ xare jee rek gañe dafay dema dem ba am ñoo xam ne dañoo dugg ci lislaam te duggeewuñ ca bëgg lislaam waaye leneen moo leen ca dugal subaana suñ ci bokku te ne ci yàq rek la ñuy def waaye su fekkee day métti léeg-léeg waa dana waral ñi nga xam ne dëggoo ne ci ñoom rek ñoo caay nekk te ñoo ca amal njëriñ loolu ci hikma yi nga xam ne tax na mel na ni waa Quraysh gañe ne julli ni ci Uhud ci la bokk dégg nga noonu la demee de fa yawmun alayna fa yawman alayna wa yawman lana wa yawman nusaa'u wa yawman nusar noonu rek la noonu lay doxee rek mais wa tilkal ayyaamu yooyu lay fan nu daawiluhaa danañu ko moome hante bayna naasi ci diggante nit ñi Uhud demee na nim demee ndég na ñëpp waadu xam ne mooy ndigalal yonent baaxul loolu xam na ca wali ya'lama ak ngir na xam-xam ak feeñ allahu yàlla alladina ñi nga xam ne amanoo gëm nañ su ko defee ñi nga xam ne seen ngëm dëgg la dañ ci fisee ñi xamme leen ci seen biir lool loolu ci hikma yi nga xam ne tax na li xew Uhud xew xam na ci li xew Uhud ca la bokk wa yattaxida ak na jàpp minkum ci yéen suhada ay sahid ak itam tiraanga ji ci sahaada te mooy dee ci yoonu yàlla jullit ñi rek ci la war a xamee waana fekkee buñ xeexee duñ rey kenn kon ay suhada du xam ci jullit ñi loolu itam buñ seetee ci hikma yi xam ci mbiram Uhud ca la bokk dégg nga wa yattaxida ak na jàpp minkum ci yéen suhada ay sahid wallahu sama borom la yuhibbu du mu sopp azalimina way tooñ yi kéefër moom man da doon ko ànd ak yàlla su fekkee wan nañ ko dara fii ci àddina it mu foog ne lu am solo la loolu luñ ko jayee la rek dégg nga wali yu ma xisa ak mu seetal waa ji mu ne tamhiis mooy tanqiya yeddaali loolu la wax ci adhabul ibris mu ne tamhiis mooy tanqiya loolu la wax de wala yu ma xisa ak ngir na setal allahu yàlla alladina ñi nga xam ne amanoo gëm nañ ñi nga xam ne ngëm gu dëggu moo ne ci ñoom dikk ci xare bi li leen ci jotee leen ci dana waral bàkkaar bu leen waroon a topp bàkkaar booba ñi far ko ëllëg ba ñoo dajeeg yàlla doon ñu set a set loolu itam mu ngi bokk ci hikma yi nga xam ne li xew Uhud lamboo na ko de waaw ñi nga xam ne ngëm moo ne ci ñoom waaye xens ma xamul dikk ci xare bi lii dalee leen ci xare bi mën na leen a jural yàlla faral leen bàkkaat bañ set wecci boo ëllëgee ba ñëw dajeeg moom benn tilim du leen toppati loolu itam ci hikam rabaniya yi nga xam ne am na ci Uhud ci la bokk wayam xaqa ak na xalak alkaafirina xéefar yi ak itam borom bi ku ne xam na ne sañ na lu nekk waaye na hakiim la nguuram dafa am nu mu ko tëralee muy ko doxee rek ñaare ku muy xalak rek dana am lu ñu wax ne moo waral xalak ga gis nga toroxaande gi ci tuur dereti jullit daanaka loolu ko yebu de koyen xéefar rek waaw toroxaande gi ci tuur dereti jullit ko yebu de koyen xéefar rek kon lii xew mën naa waral noonu yi tuur dereti jullit ñi gën a xala ko rek yooyu ci la bokk de te nag buur rek waaxu dugg àjjana jaaroo ci ay métti métti loolu moom du sunnatullahi ndax huffatil jannatu bil makarihi àjjana moom du ay tis rek moo koy gaar moo koy leem
ma am li fi nekk xasibtum jortu ngeen da ngeen a foog an tadxuloo ba ngeen tàbbihaat aljannata hajjana wala ma yaalam te du xam-xam gu feeñ allahu yàlla alladina ñi nga xam ne jaahadoo jihaad nañ minkum ci yéen wa yaalama ànd ak mu xam asabirina way muñ yi yéen da ngeen a foog ne da ngeen a waaxu rek dugg hajjana mu jeex te fii ci àddina yàlla du fi séparé ñi gëm ñi nga xam ne ñoo nangoo ñoo doon jihaad ñu gëm doon jihaad ndég moom doon muñkat yi da ngeen foog ne fii ci àddina yàlla du séparé ñooñu ak ñu bokkul ak ñoom da ngeen a waxu rek dugg àjjana mbir mi nëbboo noonu du ko dode fokk si rek ñi indi mbir moo xam ne dana wane ka dëggu ak ku dëgguwul am li fi nekk xasibtum ndax da ngeen a jortu an tadxuloo ba ngeen tàbbihaat aljannata hajjana da ngeen foog ne yéen da ngeen a waaxu rek dugg hajjana wala ma yaxlam te du xam-xam gu feeñ allahu yàlla alladina ñi nga xam ne jaahadoo jihaat nañ minkum ci yéen wa yaxlam ànd ak mu xam asabirina way muñ yi loolu mooy xam ci loolu yàlla séparé ñi nga xam ne ngëm gu dëggu moo ne ci ñoom ak ñu bokkul ak ñoom balaa booba dañ leen wane ñi xàmmee leen de yonent bi ba mu waxee Uhud daf leen wax ne gént naa nag ñetti mbir gént naa gis nag wuñ rey gént naa itam ma jël suma loxo dugal ko ci mbubbu koŋ gént naa itam sama jaasi ji jaal ne ci mu ne jaal bi ci sama jaasi ji kenn lay doon ci ahlu bayti yi dañ ko rey muy Hamsatu ibnu Abdul Muttalib ci Uhud lañ ko reyee mu ne nag wi daanu am mboolo lay doon muñ daane ci yéen léegi mbubbu koŋ Madina la kon nañ toog Madina loolu la waxoon xam nga gaañu na ko déedéet nañ dem ñun wax dëgg ña fekke woon Badar ba doon ay suhada ñu ngi leen ñëwee lii koy occasion la léegi nag xare bi dem ñu dem ca xare ba yonent bi tërala leen nam leen tëralalee ñi mooy tëralin wa la leen ca fekk leen ca ñi mujj di daw tasaaroo ba daanaka ñëpp bàyyi yonent bi moom kenn loolu nag ci la leen a yedd mais wala xat kuntum nekkoon ngeen taman naw na de mébét almawta dee xare lañ doon mébét te xare day ñëwaan yéen da ngeen doon géeju xare xamaat ndax ngeen mën a doon ay suhada min qabli an talqahu te njëkk ba ngeen dajee ak moom balaa xare bii xam bi yéen a waxoon ne yéen ngéeju leen lu mooy xare ndax ngeen mën a nekk suhada faqad raaytumuhu gis ngeen ko la ngeen bëggoon moom moo nekk nii rek waantum téyel tansuroona yéen a ngi seet yéen a ngi ko xam ngeen ne lii ngeen waxoon ne mu ngeen bëgg xam ngeen ne lii ngeen waxoon ne mu ngeen bëgg kon lu waral daw yi nag seen ko bu baax a baax ba ñu waxee ne Muhammad rey nañ ko dafa am ci naafiq yi ñu doon wax ne koy def leen ci leen diina yi wala ba leen xeex bi seen bu baax a baax xam ci ñoo xam ne ñoom ñu dëggu lañ ku mel ne Anas ibnu Nadrin ku ràññeeku ci sahaaba yi la moom dafa wax ne yonent bi buñ ko reyee ñun ñi fi nekk ñoo war a wéy ci li ñu war nañ xeex mu ne moom du tëral ngànnaayam xeex bañ rey ko moom gannaaw bi aaya bi wàcci dëgëral li kooku waxoon ak ñam bokk doon pas-pas di delloo li nga xam ne naafiq yi waxoon naan gannaaw rey nañ ko na xeex bi am fii gannaaw rey nañ ko dellu leen ca la ngeen nekkoon muy kufuru ba moo laa ne wama muhammadun den muhammad mooy turam turu tumaranke hoon la lu jàkk muy ko tudd muhammad mooy ku ñu sant hammada faala bi soddil ayni la day tegtale maanal kasrati maanaam ku xam ne lu bëri lañ koy sant wala ku xam ne ñu bëree koy sant noo ko ci firee rek xëy na firihin la boo demee ci tafsir boobu kii daabul ibris dana fa bind lu yaatoo yaatu ci turi yonent bi tur bu nekk moo am lu mu ko firee lu bëree bëri la ca bind da ngay dema dem ba foog ni kii nekkatul sax ci tafsir parce que xam-xam ba moo demee noonu waaw xam-xam ba moo yaatoo noonu mu ne déet muhammad illa rasulu ndare de yonente de moom de yonente la boole wut ci ñàkkaa dee de déedéet yonente la de weddi fuñ ne yonente la waaye deena ji niñ ko tollale boole wut ci ñàkkaa dee nag
moom de waaye xat xalat wéyoon na de min qablihi ca njëkkam a rusulu yonent yi de ay yonente ko fi jiitu woon de comme ci maana doon bu fanam jeexee ko fi jogee de moom itam bu fanam jeexee mu jogee fi afa immaata ndax bu dee xee nag aw qutila wala rayeef ko su fekkee moom dee xam dafa jot mu dee wala mu dajeeg noon ba rey ko ndax bu loolu xamee inqalabtum ngeen wëññeeku ala aqabikum ci seeni gannaaw buñ ko reyee fa ngeen a delluwaat ci kufru ga ngeen nekkoon loolu war naa nekk warta nekk moom liggéey lay def rek liggéeyam bu paree dafay dem liggéeyam pare na wàcc na yow bi def war a liggéey yow nga tëral lam doon def lam la wonoon loolu war naa nekk warta nekk wa ma yanqalib ku jàllar beeku naa xalaa xaqibayhi ci gannaawam xaqib xam nga mooy testeen koo xam ne dafa dëpp delluwaat gannaaw dem ci kufru gam nekkoon kooku fala yadura du mu lor allah yàlla shay an dara man da wàññi yàlla dara ñëpp buñ bokkoon bonee ni iblis it man da wàññi ci yàlla gi dara ku ci dëpp dellu ci kufrum defu ko yàlla de wa ma yanqalib ku jàllar beeku na mu xalaa xaqibayhi ci gannaawam xam nga xaqib mooy testeen mooy ku ci dëpp dellu ci kufru fala yadura du mu lor allah yàlla say an dara loolu mu def du wàññi dara ci yàlla ak yàlla gi de wasee ji si xel si nay fay allahu yàlla assaakirina way sant yi loolu la de wasee ji si xel si nay fay allahu yàlla assaakirina way sant yi ñi nga xam ne xam nañ ne boole guñ ñu boole yonent bi xewal la guñ war di sant yàlla ñii sant yàlla topp ko bu baax sant yàlla sax ci lim leen saxloo ñooñu yàlla xame seen fay de te gis nga xare moom dafa terewut dafa taxut kenn dee ñàkkaa dem ci xare it dafa terewut kenn dee moom koo gis mu def ko fanam moo jeex rek wa ma kaana nekkut li nafsin de ñaxal benn bakkan anta moota ba mu deexat illa bi isnillah ndari ci dogalu yàlla bakkan boo gis la koy taxa dee mooy yàlla de dogal dee ci moom rek buy ca xare ba loolaa ko taxa dee bu dul ca xare ba loolaa ko taxa dee nit ñi dañ xare ji ñib si fekk koo dee seen gannaaw kon nga xam nga ne dul xar rek mooy tax nit dee te loolu ku baax kitaaban muy dogal yàlla ko dogal muy dogal mu ajjalan bari bu ñu digal fan moom lu ñooy xàpp la kenn du koy xàpp nag ku mooy yàlla waa nag fekk borom xàggu ci xàpp ba dara du ko taxa dee su xasee ba xàgg ci xàpp ba dara du ko teree dee kon dawi jaru ko jaru ko ndax du yokk fan njàmbaar gi du wàññi fan kon ku ci jihaad li lay kalimatillah na am ak sax rek wa man yurid ko namu sawaaba dunya poñatam haddina poñan mi la tuddee sawaab xam naa sawaab ci lu baax lañ koy gën di jëfandikoo waaye tey ne nii la ko defee rek koo xam ne moom liggéeyam yépp daal na siiw na dajale xalal loolu moo ko tax di ànd ak jullit ñi naan day jihaad yi koo xam ne loolu la bëgg nootihi dañ ko jox ci àddina lañ min ha ci àddina lañ ko sédd ci àddina loola lay xam gannaaw liggéeyalul àllaaxira nag lu tax mu xamee ko fa de gis nga Xusmaan al-Abusi mi jàngi maxaasi xayril wara abla balaan hasanan Xusmaanu an hifaadi fa lahul xusraanu gis nga ko foofale wate wama yurit ko namu sawaaba duniya poñatam haddina koo xam ne affaire haddina rek moo ko tax di xare na mën a dajale xalal nañ ko bàkk bu kenn waxati ragal nga yooyu rek moo ko tax di xeex nootihi danañu ko jox lañ ko sédd min ha ci haddina lañ dogaloon ne mooy dogal la ci haddina de loolu moom dana ca jot waaye nag du tax nag lañ mu am luñ dogalut de wama yurit ko namu sawaabal axirati fayeeg àllaaxira koo xam nag moom fayeeg àllaaxira la bëgg kooku de nootihi danañu ko jox min ha ci fayeeg àllaaxira ga kooku de àllaaxira moom doon liggéeyal bu ëllëgee dana dajeeg fayam de su ko defee mbir mi nag àllaaxira moo ko tax a jóg nga ngëb ko ngir yàlla ndég bëgg njëriñu àllaaxira loolu xeetu sant la borom bi ne kuy sant nag moom moo lay fay de wasana ji si xes nañuy fay asakirina way sant yi